Bakakak TV télé askan wi Bakakak TV télé askan wi moo ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV. ñu koy wax saltiki sëñ Baara Mara boo xam ne kenn du ko laal ci réew mi amul lenn la nga xam ne tey mu ngi ci réew mi loo xam ne sëñ Baara boo fa demee ci moom du la ko fajal tey nag dañoo ñëw nag jàkkaarloo ak sëñ bi ndaxte tey dañ koo bett du loo xam ne dañ koo tabu dañoo ñëw tey mu bokk ci ñun ñu ñëw jël si li ñu moom moo tax tey ñu war a ànd ak moom lépp lu nga xam ne tey yéen gis ngeen ko fii tey dinañ leen afficher numéro contact kam boo xam ne ku ko soxla rek dina la wax fi nga xam ne foofu nga koy fekk sëñ Baara nuyu nañ la mbaa yaa ngi am jàmm bu baax yàlla na jàmm yàgg sëñ bi tey ñu ñëwoon tey mu nekk mbetteel ndaxte loo xam ne tey àdduna gépp a ko soxla mu nekk loo xam ne mooy lembee jamono yu dëkk bi ñu bàyyi la nga nuyoo après ñu jëm ak yow ci laaj bi. salaamaaleykum wa rahmatulah. ñu ngi nuyu ñëpp ñaanal ñëpp. nga gërëm tamit ñu askan bi ñëpp. lépp loo xam ne yaa ngi yëkkati ci ñaar rek. am naa seen xarit am nañu ñëpp am nañu Sénégal yëpp. ñëpp jàpp. sëñ bi ñu ngi lay fay ndaxte tey dañoo gis tey bés buñ fi ñëw boobu ba léegi sëñ Baara du am jot ñu lay laajte tey sëñ Baara lan mooy li nga xam ne mooy fortinam li nga xam ne ku soxlaal sëñ Baara rek mën nga ko caafe ak lan mooy xam ne tey sëñ Baara bu ñëwee tey dina teg doxam ne tey ku fi indi métit wi dinaa ko dindi. nag sama liggéey nag. boo doon. boo doon si ndey boo doon si baay si ñoom cosaan la. muy. cosaan la. ma dégg. am nañu bu baax. ndaw laa nag rak laa xam naa li ñaari at rek laa ko. li ma ci xam bari na trop. mën naa wax de daal bu ma ko commencé ak léegi. lépp lu ci waxtaane ci dara ci liggéey. ñu jëflante man ak yow. boo gisul rek ci yow la. loo gisul ci yow la. kon maanaam loolu mooy li olof Njaay li ñu doon day dëgër. te kontaan daal ku fi ñëw nii soxla dara loo gisul ci yow la. ndaxte na nga ko expliqué ak na nga koy defee bu ko defee gis ci réussite totale waaw sëñ Baara tey ñu ne jamono ji feebaru rab moo sonal Sénégal ak liggéey bu bon looy wax ci loolu. feebaru rab. ndax nag dafa bëri ay façon lu nekk nag day jàppee nit. jënd rab la loo xam ne démb ñoo koy def. ñoom dañuy liggéey ak jënd yi. ñu ne soxla parfois ñu toog la ba sonn. dañ lay boole rab jëli lañ lay boole. mën na laa def ngelaw. di métti sa bopp. waa mu jàpp ci biir bi. waa mu jàpp ci tànk yi rab moom lu nekk lay jàppee moom. waaye mën naa ci wax ne képp ku mu jàpp. boo ko fi indee. ma xool bagage yi liñ ci laaj ma wax la ko nga nangoo ko. loolu moom bu ma ko fajee te wérul.
bokkam mun nañu toog jaratu ñu dem fenn. jaratu ñu dem ci benn sëriñ. kon daal maanaam def léegi gis léegi nga wax. bu dee koo xam ne nag dañ ko sànni korte wala ñu liggéey ko. sànni korte. wala ñu liggéey ko. ñu liggéey ko. waaw. loolu tamit gaaw naa si trop. ba ci liggéey ci wàllum sunguf. ci liggéey ci wàllum alxuraan. démb rek am na fi ma ci indi fi ma tudd turam nag. ñu jógee ba Gambie. Gambie ak fii moom. sorante nañ. sorante nañ trop. su ñëwee bouteille bi ma ko jox mu diwoo ko ci yaramam. bu toogee si naaj bi. korte nii la ko gisee ñuy dox. muy génn kaw yaramam. ma ko fayee matul 30 minutes. te dem na ci fu nekk. lu nekk ñàkk na ko ci. li ma ko ci laaj bariwul 31 minutes laa ko laaj ci korte. 31 000 ci korte. 31 minutes. kooku da nga koo sauvé ndaxte am na foo xam ne dem na fa fay fa lu 100 000 francs. ci àdduna benn fan rek. benn fan. benn fan rek laa ko fay ba ko demaat. ñëwaat ndax am na ni téere bi ma ko jox. lépp loo xam ne da ngay jur. tamit nit. dem jéem. daa am jóge ci suñu borom la leneen lu dul loolu moom mënatul ci moom dara. mënatul ci moom dara kon loolu daal da nga ne da nga koo assuré. garanti naa ko moom. garanti nga ko. Sëñ Bara ñi nga xam ne dañuy jàng à chaque fois di wut ay diplôme nag li jafe ci ñoom loo xam ci loolu. diplôme loolu yëpp ay bagage la rek. yëpp ay liggéey la rek bu dee wàllum kayit. boo xam ne day lijjanti ay kayit te mënu ko am. mu nekk bitim réew wala mu nekk Sénégal. ñu déggante loo xam ne lu ma ci kii wax ñu jëflante. yàlla lu mu fi maye bu ko nanguwul. borom dina am kayit. yàlla bu nangul li mu maye yàlla borom dina am li mu bëgg. ndaxte loolu dama koo firndeel ndax dafa am loo xam ne am na bi ñuy demee ci laaj yi sànq am na lu bari loo xam ne leeral nga ma te loolu dafa mel ni gis naa ko bu nekkee koo xam ne nag dafa nekk loo xam ne digale la ñu tam diggante nit ak ni moromam digale loo ci loo ci wax. digale. loolu yëpp bagage am la rek. mais boo xam ne dañ koo dëjale ay mbokkam. ñu bàyyi fi dem. wala mu dem ci beneen réew. ma ciy def ci gën a gaaw boromam. bu dee góor la ñetti fan. ñeenti fan. laa ko mën ñu ñibbi siwaat fi mu dekkoon. jigéen ñetti fan. mu del siwaat fi mu dekkoon yéeram rek laa soxla yéeram rek. yéeram rek nga soxla. yéeram rek. waaw kon gars yi kuy déglu Bakakak TV 100% ñu ngi leen di nuyu du ne laan ñu ngi nii tey seet si asal ma koor ñu koy wax saltiki Sëñ Bara borom nguy ñaawul ñu fekk ko fii nga xam ne tey mooy makaanam mu ne koo xam ne nit ku ñàkk iñaan la ku ko soxla tamit numéro bi mën nga koo contacter ndax dañ leen bàyyi numéro bi ci kanam ngeen jël ko fekk ko fi mu dëkk lépp lu ngeen soxla ci seen aajo rek dina ko faj ak sëñ bi doon ñu continuer ci laaj yi. tey ma gis sëñ bi ñu bëri tey dañoo ñëw ci kër gi kenn ku ne ñëw est-ce que liggéeyu sëriñ en tant que jeune bi nga nekk yomb na. liggéeyu sëriñ. maanaam bari na trop. ñu nekk nii. mun nañoo wax ne yow sax bu la neexoon tey mun ngaa nekk sëriñ mun ngaa doon sëriñ. dafa ñu nekkee ay xarit. boobu ñëwaat na ma ah sëriñ bi damaa bëgg nekk liggéeykat di faj aaju jaamu yàlla yi. mun naa la jox ay secret yu bëri. mun naa la jox ay bagages yoo xam ne pour kaaraange la. loolu di nga ko xam. jox la loo xam ne pour bayre la. jox la loo xam ne képp ku yor liggéey. ba nga ne ci ay jafe-jafe. di nga ko mën a jënd ci moom. wala mu say comme ni mu boole ay nit. loolu yëpp mën naa la ko jox. léegi façon yi ma la wax moom yëpp mën na ko joxe. boo ko yoree képp ku ñëw. bu itoo ci bagage yooyu rek di nga mën a jëflante ak moom. dina am façon yu bëri nag yeneen yoo xam ne nag. doo ko mën a jëflante rek doomu aadama yi.
waaw moom loolu mooy maanaam nga sol nit ki. nga sol nit ki. pour mu leer. nga sol nit ki. bu dee sama liggéey nag. ma ko doon lépp lu ma si liggéeyal rek. nekk na loo xam ne comme bu ma ko defee bakkaar dina ci génne. comme loo xam ne ragal naa ci yàlla. mu nekk loo xam ne bëgguma koo def. mais leneen lu dul loolu moom liggéey moom. yàlla moom moo mayul kenn lépp. mayul kenn lépp mënul. bu amee tamit bàyyiwul. amul sax. kon kooku mooy sëñ Bara def léegi gis léegi borom saltiki yàlla nguy ñaaw moom lañ fekk ngi tey seet si ko mu nekk wax loo xam ne lu doy war la ndaxte mu nekk loo xam ne jamono ji léegi moo lembe réew mi mooy liggéeyante sani kor bañ koo xam ne dalay jiitu surtout nag lool loo ci xam. bañ koo xam ne dalay jiitu. day liggéey ci béréb. bu leer ne suuf ci kaw. waaw. loolu am na ay bagages. am na ay cangaay. am na ay ndombo. am na ay butéel. loolu la Adama bopp boo ko weesoo ci kaw. loo xam ne bu ma la ko joxee aljuma nag doo ko laal si bés aljuma moom leneen la lay indi. jafe-jafe la lay indi. nga xëy fajar balaa nit yi di yeewu di jaabal. da ngaa ko yëkkati sa loxo yi bu mu sut la ci kaw nga tukkal. diw bopp bu mu yem fii. nga def doxi say soxla. loolu dañ mën naa wax ne képp ku ma ko joxoo nga ànd ak say morom den dem wuti. boo amul sax kenn ci ñoom du am. te muy dëgg. bu dee boobu nga xëy laal ànd ak seen morom ngeen dem wuti leneen. du examen du leneen boo amul kenn ci ñoom du am. muy lu leer. ñoom ñëpp ay ñett. boo amul kenn ci ñoom du am. loolu nag sañ-sañ la. sañ-sañ. ah loolu de gon gaa yi naan ne li ma mën man dong maa ko mënta man dong maa ko sañ a def loolu mooy sañ-sañ yaakaar na loolu leer na. yàlla moo ko def si ñun. yàlla moo ko def si ñun dinañ joxuñu ko ak joxuñu ko suñu borom moo ko def si ñun. waaw te di loo xam ne lu ñu ndondoo la. di doon. sëñ Bara tey ku bëggoon a ñëw fii fan la lay fekk. fii de jafewut a ñëw. jaxaay lañ ko wax. jaxaay kër ñaari jaxaay on dafa am. jaxaay kër am. képp ku wàcc terminus 54 wala 52. benn espace bi la rek képp ku fa wàcc. bu wootee ci numéro yi may jot bu fekkee na jot tamit. naa bu ma ko boole. ñu ñëw ba si kër gi. mais sëñ Bara tey dañoo gis tey ay kilifa yu bari yoo xam ne tey dañoo wetu di wax lu leen neex tooy nga nekk seen ginnaaw kilifa yooyu nag am na ñu bari ñu ci njëkk a ràññee te maanaam ci dëkk bi da ngay nëbbatu nangoo wax lu bari da ngay jëf lu bari wax lu tuuti loolu lu ko waral ndaxte dégg naa réseaux sociaux yi sax nangoo ci di ci génn. loolu moom am na. léegi moom yow rek yaa ko nangu. ma tudd ay tur waaye li ngay kii nii. bari naa si ay xarit trop ñu koy def. parfois dañuy ñëw ba fii sax ma renvoyé leen ne leen jégal leen ma ko beneen yoon. dafa am ci lu ma nekkoon di defar rek di gëstu. fu ma nekk nii nag maa wax ne liggéey bi moom. ci mënul moom amul. loolu muy lu leer. ci mënul. gon tey dafa am ñoo xam ne tey dañuy lembe rek dëkk bi muy comme say mbokku yeneen maaraay nga xam ne dañuy wootew maaraay yàq deru maaraay di leen saboté looy wax ci ñooñu. bari na si trop. dégg nga moom. maaraay bari na si trop. nañ góorgóorlu. dana ma leen mun a wax sama mbokku maaraay.
dañu gëm seen bopp def lu ñu mën def lu ñu mënul rek ñu bàyyi ko. ñu bàyyi bëri na ci bëri nag ñoo xam ne boo leen gënalee xaalis rek ñu tiit lépp loo leen wax ñu ne mën nañ ko. bu ñu ko mënul sax dinañ ci jéem te loolu risque la lii moom mën naa ci wax ne du ma ko commencé ak léegi amul ci koo xam ne ñëw na fi ñu jëflante mu dajeeg man suba ma segg amul mosul am. def mosul am te du am ndax xam naa lu ma mën ak lu ma mënul te lépp lu ma mënul nag xaalis bi ma si dugal ndax seytaane day jeex mbor moom baax na trop lañ doylu ñu maanaam lañ doylu ñun ñoo mën a dimbale doomi aadama yi day jaar na trop am na ñoo xam ne boo leen buñ ko boolee yow sax bu ñëwee xaalis sax dañ leen jaral bu leen mais yow damaa gis koo xam ne dafa ñëw yorul nga yëkkati defal ko ba pare sa xaalis jot lan moo waraloon loolu. loolu te daanga rek am na ñoo xam ne sax nañ leneen lu dul xaalis alal moom bu dara day jeex alal moom du ma boole kenn man moom lépp lu ma am rek mën naa ko bëgg ak nit ñi xiirloo ko bu mu jeex loolu moom du ma boole kenn du ma boole doomu aadama loolu leer na kon tey Sëñ Bara tey looy wax askan wi ak ñi nga xam ne ñoo lay seetaan à travers le monde entier. maa ngi ziare ñëpp nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm liggéey bi moom nañ ko teg si yoon rek dañ ma bëgg naa ñu gën a góorgóorlu bu baax képp koo xam ne am na ay ite am yaakaar si ñun lu may ñaan yàlla képp ku ma jëflante même pour ma joxee dërëm sax maa ngi ñaan suñuy borom ay item ay aajo faju surtout xaalis moom bu dara nit bu la joxee ay millions am yaakaar si yow nga defal ko loo xam ne baaxul du sa xam-xam mënoo ko nga jël risque na xaalis bu mu la fay boromam bu amul lu mu ko rek mun la jox zéro la Dakar bu baax moo tax bëgg naa ñu gën a góorgóorlu bu baax nit day jaaxle ñu boole ko yow mu jóge fu nekk moom nit yi dañuy jóge fu nekk di ñëw ñu ba génne ba Fuuta naa fa ay nit li may def nag rek ñoom ci yoon laa ko teg ma def loo xam ne bu subaa bu ma dajeek ñoom nga rus. alors jaral ma mais tey damaa gis saltiki yu bëri lii saltiki yu bëri ak maara yi beneen maara rek laa gis mu nekk sa xarit muy saltiki Baye Karim lan moo waral seen relation yéen ñaar. Baye Karim waaw. Baye Karim nag mën naa wax ne yàlla moo ñu boole sama grand la sama xarit la tamit fonk na ma trop mën naa am semaine boo xam ne sax parfois liggéey bi daf may jàpp téye ma ba duñu mën a déggante moom ci boppam daf maa jàpp rek def ma comme rakam xam naa moo ma mag maa fonk trop yàlla moo ñu boole maa ngi koy ñaanal nag suñu borom gën koo jàppale bu baax jàmbaar la nag jàmbaar la li ñu gën a boole nag xam naa du ma ci mën a dugg bu ma sore doo ci mën a xuus daal mais mën nga ñu cee mosal dara rek. du ma ci mën a bu ma sore gon sëñ bi aca looy taw wax ak client yi ak looy tàggatoo mbokk yëpp. maa ngi ñaanal ñëpp jàmm di ñaan suñu borom lépp loo xam ne nekk na ci ñun ñu jëflante ñu koy jëflante rek doomu aadama yi ñu ciy gis résultat ñu ci gën a am ndam ñu gën a yokk ci ñun loolu rek laay ñaan amiin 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 rek laay ñaan amiin. di la gërëm tamit ndax gis nga fi ngay jógee ba fii
sori na trop nga ñëw gis nga si li ma fa taxul nga kii yaa ngi présent rek ma nekk ci bagage yi yow tamit ñu ngi lay ñaanal. suñu borom. moo lii ñun ñoo ko bokk ndax damaa bokk ci yéen ngeen bokk ci man ndax olof Njaay ne na ñi bokki teen ñooy laxasooy gën de di loo xam ne da ngeen ma koo woon am na ñu fi ñëw tamit nekk samay morom li nga ma nanguwoo leen ko donte yàlla ñu boole yàlla nañ fi yàlla bàyyi yàlla nañ fi yàlla laq fi yàq eggul kenn ku ne la bëgg yàlla na la ko yàlla defal mu gën ci yow ñu naan jàpp leen Babacar TV fi ak ci kanam tuuti di ngeen ko déglu képp koo xam ne rek numéro bi ñu leen di bindal mooy numéro laser bi nekk ci suuf boo soxlaa suñu baara di nga ko jot ci numéro boobu directement jërëjëf merci beaucoup di nuyu ñëpp di nuyu képp koo xam ne yaa ngi seetaan jaajëf